alhamdulilah ci boppam allahu akbar ci boppam alhamdulilah dañ ne yomal xiyaam kenn du ko teg ci balance bi di ko peese ndax dafa ëpp balance bi day fees asamaan ak suuf kon jëmm di ko bari yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa ilaaha illa wahdahu laa sharika lahu mulku wa hamdu ala kulli shay'in qadir ko wax téeméer yoon yomal xiyaam kenn du la gañe kenn du la ëpp yoon ku la ko ëppale lu mu ko wax boo ko def téeméer yoon su nekk kon almusabbahaat yooyu subhanallah alhamdulillah allahu akbar laa ilaha illa allah mujj subhanallah ci boppam mooy sabbal bi ngay sabbal suñu borom boo ko dee def malaayika yi di la sellal di la seedeel di bind sa tuyaaba alhamdulilah wax naa ko léegi mooy li nga xam ne duñ ko teg ca balancé ndax réyaayam ak diisaayam allahu akbar dafay yow sa bopp maanaam témoignage lañ ko mën a maanaam daal da nga wane ne suñu borom du caagi maanaam rek moo gën a du caagi ni moo gën a màgg lépp mu doon waaye lépp loo xalaat ak foo ko teg ci rëyaay foo ko teg ci màggaay suñu borom a ëpp loolu lépp loo def ngir jaamu ko suñu borom ëpp na loolu wane ne yow mooy wane dëgg ne lott nga yow ci jox suñu borom xaqam ndax lépp loo xalaat wala nga ji xalaat ne da nga ko def wala nga yéene koo def suñu borom ëpp na loola kooku tuyaabaam kenn xamul nu mu toll laa ilaha illallah nag mooy caabi àjjana kon subhanallah alhamdulilah wala akbar wala ilaha illallah noonu la demee benn bu ci nekk boo ko saxalee rek nga am al muna yooyu tur yàlla yi nag yëpp a foor bépp boo ci saxal rek wala nga boole ko moroomam bu dee nee ñu nag fi bëgg a àgg ci yàlla moom benn tur lay saxoo te ki nga xam ne sikkar na ko ba jot secret tur moo la koy jox te dafa lay jox maanaam lim doo ko bàyyi doo ci yokk leneen doo ko wàññi ba ngay àgg ca àgguwaay ba kooku moom mooy al ilmul xaas ki nga xam nag dafa bëgg mucc ëllëg am daraja ji kawe dugg àjjana al ismul am jooju tur yàlla boo ci fab rek ak loo ko baril Cheikh Abdul Wahab Sha'rani dafa gis ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultanika bu ko jaam waxee malaayika yi daañu ko bind ren ba déwén tuyaaba ji xeeti tuyaaba yi te du jeex jazallahu sayyidina wa nabiyana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana xayran bi ma huwa ahluhu bu ko jaam bi waxee suñu borom dafa naan malaayika yi mënu leen a bind tuyaaba ji xamu leen ko waaye bind leen ko ni mu ko waxee rek ci ay téeréem ay kayitam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bima yafrahu al-adhan qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa